الحمد لله المجيب ذي القدر من خصنا فلن بليلة القدر. الحمد لله المجيب ذي القدر من قصنا فضلا بليلة القدر. bokk jullit yi bokk taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bachir yàlla na fi yàgg loolu Mbàkke te ànd ak wér, njabootu soxna Maymunatu Mbàkke bintu Cheikhuna Ahmadul Khadim ci kilifteefu Serigne Mouhamadul Mahfouz fego ak njabootu soxna Bali ñoo am mbégte di woo xarit dëkkandoo am di jàmm kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ci bis bu rëy bii nu baaxoo amal muy bisu laylatul qadr, bis bi nga xam ne ci la borom bi tabaraka wa taala wàcce alquranul karim. kan li ñu ko jàpp alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars 2025 ci Touba. mbokk yi ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.